أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضى الله عن جميع المؤمنين. Mu melni mbokki julit yi, mbokki talube yi, gannaaw bañu sante yalla julli ci sayyidina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak sahaba, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara. Seen mbokku talube Cheikh Ahmed Tijani Ndaw, tabarakallah, ci liggéey bu am solo bi nga xamne sante ngeen ñuko, te modi waxtaan ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ci wéru gam. Te itam ñu tabarakallahu sukkandiku ci téere bu am solo bi nga xamne modi nuniya bu Cheikh Sidi Haji Malik si radiyallahu ta'ala anhu. Mu melni téere la bu am solo bu nga xamne serigne bi tabarakallahu limu ci ndexagn ci lu ab talube mëna jariño, talube buy soga dal bind tabarakallahu, ak limu mëna fatili talube bu dem ba jeexal. Kon tabarakallahu, ñu fasiyene rek wuyu seen wote ak seen ñaan, sakku ci ngeureumal yalla, sakku ci yoolam, mu boole ñu ko ñun ñepp tabarakallahu. Nangul ñu suñu ciofel ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam, ak soppem bu baax bi di Cheikh Sidi Haji Malik si radiyallahu ta'ala anhu. Kon nak ñu bëgg dik ak yeen rek ci waxtaan wi tabarakallah, bëgg ko doore nak ci njëlbeenu téere bi tabarakallah, ndax sëriñ bi dafa commencé téré bi ni arab yi daan commencé buñu dé way ku mag ci ñoom, té ñu sopp ko, té ay maqama amri ci ñoom tabarakallah. Méthode bobu la jël ci bi nga xamanteni jog na pour tag yonentibi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu dik ak yeen ci tabarakallah téré bi tabarakallahu. Ñu bëgg sukkandiku nag ci sharaxa bu nga xam ne suñu soppe suñu mbokku taalube di Muhammad As-Sa'id Ba ibn Cheikh Al-Haji Ahmed At-Tijani ibn Abi Bakrin Al-Fouti, moo ko sharaxa téere bi di Al-Ka'sul Mala'an min Riyyid Dhama'an. Ñu sukkandiku ci sharxam fasiyene rek tabarakallahu ci tënk, ndax diggante feek ñuy gàmm diir bu gàtt la. Firi ci téere bu tol ni yaatul maana tabarakallahu, sëriñ bi ndëxañ ci yim ci ndëxañ du yomb. Kon duñu mën rek ludul tabarakallahu tënk la nga xamante ni moom leen ci mën a jëriñoo rek ñu jël ko ci mbaaxu yàlla. Sëriñ bi wax na ci njëlbeenu téere bi ne ala ya daadu way xaki nabbi iini bi dikril baani tahtaanu luyuuni afi baynin xibaaluki am bi baynin لعشاق برام تخبريني في نبك الأحبة كي نداوي ظنا فينا بإجراء الشجون بإجراء الشؤون إلى ما تأتلين بكي قلبي بنار الحب كيا غيرهوني تعيرين الهوى في كل يوم مدى تفري الفؤاد مع الوتين.
mu melni serigne bi dafa bëgg tag yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci qasida bi le mudi al qasida al jamila al ra'i'a التي كرر فيها ألفاظا مشتركة متشابهة في اللفظ ومختلفة في المعنى سرين بي قصيدة بي بامتنا كي عيبات يو خمني دانيو بكو تنيرو كي مبندين وانت دانيو ووت أي معنى لولنك تدريبا للمبتدئ وتذكيرا للمنتهي دافتي بغا جانغال كي سوغا دور دي اتيجان بغا فاتلي كيغا خامتيني جانغام جيخنا وانتي موم سيرين بي كوم جانغالي كات يار كات تبارك الله نياري ملوكان يوي ييب دنجكاي جيس شي ميندم فابتدأ القصيدة بفن من أروع فنون الشعر الثمانية عشر المعروفة لدى شعراء العرب القدامى مكمانسي قصيدة بي كفن بيغن رفت كفن وي ينغ خمن فكي فن لأك جرم نت ci yi nga xamne arab yu ñëk ya mi non nañ ko ci façon bi ñuy wayé bu ci ñëk di li ñuy tuddé al ghazal sëriñ bi commencé qasida bi ci ghazal motax ngeen gis ci jigen joju ñuy tuddé daad ghazal nak maana modi muhadasatun nisaa'i wa mufakahatuhunna modi waxtan ak jigen wala ngay kaf ak mom ci sa ndjel ben qasida fa ahsanu ma yataghazaluna bihi an-nisa bi an yujarridu min anfusihim imra'atan yatakhayyalunaha mahbubatan lahum ghalabat 'alayhim hawaha wa تبارك الله دنگ عشقها نينا لي گنا رافيت نك سي فاصون بوبو ني دون ديفي غزل موي دانيي خاج سين جيم نيار ملني دافا ام جيجين بي ني جينير بي ني سوب دي وقتان اك موم ملني موم لا نو بك دي وقتان اك موم سي اي كلاما تشوفيل اك مبكي wax nañu ne leg leg jigen joju sax nitu yalla yi aduna lañu koy jappé mom lañuy def jigen melni mom lañuy waxal ndax ku ne xam na ne aduna jongama la aduna jongama la bo xamne mu ngi won taram diñu xir ci bopam sasone ndax kër gu rafet gi nga bëgg am rombu sa nawle tabax ko nga ne diw de kërëm gi rafet na sa xel nek ci pour nga tabax ko pour nga am ko ba mu jaral nga sacc wala mu jaral la nga jay drok wala mu jaral la nga ñak sangor ngir am alal joju ngir am kër gu mel nonu kër gogu modi aduna ci yow moy jongama ji nga xamne mo ng lay nax ci taram wala bok auto bu rafet yi nga xamne genn na nga bëgg ko koku batay aduna la mo ng lay xir ci bopam wala jigen bi rafet jele nga xamne sa xere ngi ci mom ngir nga takku bo tay koku itam aduna la ci yow kon aduna ci bopam jigen la jo xamne taram bi jifandiko wuko ludul wor do mo adama motax borom bi subhanahu wa ta'ala bo demé ci suratul hadid mo ngi wax ne ويوم ترى المؤمنين والمؤمنات واو في سورة الحديد واو بجا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا واو
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور الغرور بوبو مودي أدنا ما يوراكن موم نك لاني مثال تي جيجين دي ني بك ñom mag budé di nitu yalla ay way waxuma imrul khayshmi way waye budé di nitu yalla ay defa xassal jigen jamuy waxal mo xam daf ko tuddé salma wala mu tuddé ko daad wala mu tuddé ko hind jigen joju aduna la ca nam motax ñu né wa kathiran ma yutliquna 'alayha isma salma aw daad aw hind aw layla li ëpp nak ci turi ñuy jëfëndiko ci seen xassal ñoom goor yalla yoy ci buñ dé tag yonent bi wala ñuy tag seen sëriñ tabarakallahu neena jigen ja salma lañu koy tuddé wala ñu tuddé ko daad wala ñu tuddé ko hind wala ñu tuddé ko layla waye ikhtar ash-sheikh huna an takuna mukhata batuhu daada Cheikh Sidi Haji Mali si mom tan na ci jigen ji mu wara def ak mom khazal jappe ko aduna tour wa mu tan jox ko ko moy touru daat ana lan modi daat mu melni serign bi tan bi mu tan touru daat dafa am lu feñ ci tan naga daat mu ngi joge ci الدعدة يعني دعد مشتق من الدعدة دعدة موي جيغو بغت تي دوخ تي گاو قصر الخطو في المشي مع عجل واو جيغو بغت تي گاو بمعنى ديغنتي ماك يوننتي بي صلى الله عليه وسلم دا فا جيغيو ba mom cheikh sidi haji malik tank yu gatt lay dox rek yegg ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam waaw distance bi dox digeunte mak yonnati bi dafa melni turu daat moy jeego bu gatt la te gaaw manam mom danaka budé jëm ci yonnati bi ben jeego bu gatt lay def rek yegg te lolu modi daat motax mom serign bi mo daldi jël turu daat ci ghazalam tabarakallah ngir wax ak soppem bi di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam umelni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam serign bi ci ghazal bi mo ngi wax ak jigen ji deng neko ala ya taat way haki نبئيني بذكر الباني تهتان العيون ومني يرنتي بي صلى الله عليه وسلم سرين بي شي غزل بي مانجي وحاك جيين جي دينغ نكو ألا يا دعت ويحك نبئيني بذكر الباني تهتان العيون mo ngi wax ak daat diko lacc ne ko yow daat hal tahtanu wan sibab dumu'ika mutatabi'an li dhikri ashjar albani nabita hawla manazil qawmik abi dhikri dhalika faqad tadhkhirina dumu'a shawqan ila qawmik mo ne ko yow daat ndax tour bi ngay tour sarongoñ muy sotteeku di tegaloo rongoñ bu wadd beneen ñëw ngir fàttaliku garabu baaniya garabu baaniya saxoon ci wetu sa këru mbokk ya ndax fàttaliku garab yooyu moo tax ngay tuur sa rongoñ ngir namm sa mbokk ya mu ne ko walakinnaka baaqiyatun ala almawaddati walmahabati walahd yow dal dafa mel
sa ciofel ak sa kolere dafa dess batay ak yow ci sa mbokk yoyu wa madhal hablu widadika wa ala qat wa ala qatika ma'i mawsulan khana sa bumu ciofel ak sa bumu jokko ak man xana dañul di dess ba legi sama digeunte ak yow wala bok sa bumu ciofel dafa tak walisma delu ci sa soppe ya nga xamanteni ñu nga ca dekk bu ñoo wax ramata ci yoonu basra wuje makka solo ma way nga wax ma lan mo xew yow daat solo ma nga wax ma lan mo xew yow daat ndax gis na ciopé ko ci yow ku nga xamni xawmako won ñinumako won ana lu waral ciopé ko gi taxawal tawqafi wa ta'ala nabki ahibatana wa ahbabana لنشفي ونؤازي أمراض الحب فينا بإجراء وسيلان دموعنا من أعماق العيون كاي واي تحول نير نمنا فج نير نمنا تبارك الله فج فيبر وشفير جنك تنين تنمنا tour suñu rongoñ ci fa gëna xoot ci suñu siditi bët yi joge ci suñu bop ya tabarakallah jaar ci suñu yeen ye rom yegg ci suñu bët yi sidit yu xoot yo nga xamne ci la rongoñ di jaar kay ñu tour rongoñ mu jaar ci sidit yoyu ngir ñu mëna fajj suñu febaru mbeugël اي يا ودعت الى اي شيء تقصدين انا لن غنم بتخ غي نياس سما خول بي دينغ تي سفراو تشوفل اك نامل نياس غو خامتيني امول بن يرمندي خنا دو غاتين لو di abal mbeugel ak ciofel waxtu wu ne bis bu ne jamono bu ne nga abal ko ay paaka mudan wa sakakina lutax ngir mom mbeugel ak ciofel mana tak sama xol diko xotti lutax ngay def lol yang may sonal yangi timbali banex ci morayim ci ay xeyti paak yi mbeugel ak safaraw ciofel xana do ragal yalla ala tattaqina allaha ya ta'at mom la wax ci beuyit yi nga xamanteni mom la ubbe tere bi mune ala ya ta'at ey yow ta'at way hak wona sa toskare waye baatu way hak ak baatu way ay safan lanu so ni nit ki way hak manam dafa melni dang koy khas khas bu and ak yermane ndax baatu way hak koko wax rek yermane ko la waye baatu way lak koko wax rek mbagne la ko la tabarakallah kon bokkuñu mana kon mom cheikh sidi haji mali sidad mi muy waxal donte daad melokanam soppekuna donte mbeugelam changer na donte mo ngi melni daf koy wor wanti and ak lim koy xam yeb mo ngi jefandiko batu yermane ci ni muy waxe ak mom ne ko way haki ona sa toskare nabi ini soloma bi dhikril bani fofu dang fay natali alif abi dhikril bani
ndax fatiliku garabu baniya ding tahtanul uyuni mo waral totti kokoro ngoni afi baynin hibaluki am bi baynin gis nga batu bayn dafa am ñaari maana al bayn da fay firi joko al bayn da fay firi itam dogo waaw da fay firi joko di firi dogo motax digeunte ñukay firé bayn tabarakallah kon al bayn da fay firi al wasl di firi al qat' tabarakallah aha motax muneko afi baynin ndax dafa nek ci top hibaluki sa bu mu xofel ak man dag ma beugatul am bi baynin wala dafa nek ci joko li ushaqin ñeel ay soppe yo xamne bi ramata ñu nga ci ramata ramata tabarakallahu dekk la mune sa soppe ya nek ci ramata ñom nga sopp ba tax talatoma wala ba legi ya ngay bëgg xabirini way way soloma ndax man jaxlena mune ko xifi taxawal nabki ñu joy al ahibata soppe ya kaynu dawi ngir ñu mëna safara danan songom fina ci ñun bi ijra'i shu'uni ci ñu mëna tour deng rongoñ yu bawo ci sitit ye gëna xoot joge ci suñu bop ba yex ci suñu bëñ ila ma tatalina kañ ngay gattañ lu bi kay qalbi ci ñaas sama xol bile binaril hubbi ci safaraw ciofel kayyan ak ñaas ghayrahu ni bo xamne du muy aji doyal muneko tu'irin al hawa fi kulli yawmin mudan tafri al fuada ma al watin tu'irin yaangi abal al hawa mbegel fi kulli yawmin ci waxtu wone yang koy abal mudan ay xéti paaka yo xamné tafri mu ngay dog al fuada sama xol bile ma al watini andak sidit ya sidit ya nga xamné buñu daggé ci xol bi dund dootul mëna téne kon nak dafa melni yermane gama xamone ci yow yermane gama mosone ci yow min ko ci yow gisatuma mu melni daf koy neexal nak nan ko ya da'at inni ara ta mannu'aka anni wabti'adaka wabti'adaki taghannujun wa tadallulun wa takassur muneko dafa melni dag may jay jonge dafa melni dal da ngay titeru dima jay ne amna no toll waye fa da'i anki hadha alghadal wa hadha altaghannush ngal waye bayil sa tiaxan yile nak bayil sa njeget njeget luli bayil jonge gi nga ma won ndax fa ana mujiddun fi hub fi hubbi man kat dama sori ci soppi gum soppu gi mala sopp ak bëgg gi mala bëgg ndax fatagannujuki iza lam tatrukihi yazdadu bihi qalbi jununan waftinan sa njeger njeger du li ak sa jonge gi soko bawul da fay dolli sama xol ak ndofte daf koy dolli tam ay fitna muneko bal ta'ala warji'i ilayya li fi nek kay delusil kay
لتجددي وتوصلي من جديد حبل وصل وعهد مودتنا منيكو كاي غير nga besala ngir nga jokkat ci lu bes bu mu ciofel gi nga xamne mo ma takale ak yow ak itam suñu ko le rek ciofel ak mbeugel li anna tajdid al mahabbati bil muwasala yahya bihi al ahibba mune ndax xulo ci digeunte ñaar ñu sopante tabarakallahu neena juboga da fay melni sey bu bes mune lolu nak da fay dundal sotaya kon nak bañuma xolo bi waye na lu jubo mu melni mom la serigne bi tabarakallahu di wax nak nan ko da'i anki taghannuj wa da'i anki taghannuj zat dalil wa tabarakallahu e nan ko bayil nak sa njeget njeget lul waw ci ñew ñu bessel nak bu mu ciofel gi neena ndax besselat bu mu ciofel gi sama digeunte ak yow neena moy li gëna neex ci digeunte ñaar ñu bëggeunte mune da'i an kitaghannu jazat dallin bihi yazdadu qalbi min futun ala habl al mawaddati jaddidiha fa fi al tajdid nahya kull hin wa najini bi sirrin ghayri fashin wa kuni bil ma'ahid dhakkirini manadil qad ahidtu biha bis sal'in fakadhimatin jinanan lil qatini ahidtu biha wa kuntu rakhiy balin uhadithu من حديث ذي شجون ندامانا بدور نيرات يقر العين خدن من تنين وصرع صرخد كنا نياما فما يقضان في داج الجنون كنت بارك الله نتكفف سنو بارام إن شاء الله بسباك جمع سنبقو سنخرج شيخ أحمد التجاني عنده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.